الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته وخديمه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh di leen nuyoo ko ziyaare ci bis bu mag bu sedd bi ñu nekk dellu di leen ziyaare bu baax ci barab bu mag bu sedd bi ñu nekk waaye di leen ziyaare bu baax ci waxtu bu mag bu sedd bi ñu nekk di jiital ci nuyoo bi ziyaar bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi dolli ak wéram di ko ñaanal mbooleem xalifa yi nga xam ni ñooy sunu xulwa ci diine waaye noonu la koy ñaanal Serigne Nassir Gueye xalifa Serigne Bara Gueye di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi yokk ak wéram yàggal ko ci kanamu njaboot bi ba mu ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ni moom la sumba Serigne Bara mu yeggale ko fo faw ko jot bi bareke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee mbokk yi waxtaan wi indi tey mi ngi jëm ci xaqul jaariya xaqul jaariya nag bu ko waxee mooy li nga xam ne moo dox ci diggante nit ak dëkkandoo moom lay wax xaqul jaariya mu nekk loo xam ne nag lislaam da ko fonk lool bëgg ko loole nga xam ne lu jiit lislaam sax ñi nga xam ne gëmuñu woon yàlla daan jaamu ay xërëm dañoo foog ko jëri dëkkaat alak yàlla ba tax na ba lislaam ñëwee ñu ànd ak seen i dëkkandoo di xeex lislaam kon ñooy fonkoon nag yi nga xam ne mooy ak dëkkandoo nag yàlla subhanahu wa taala da ciy misaal ci alquranul karim ak ay ahadis yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la toxaloo ba yegg si ci ñun yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquranul karim yi yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila lita'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum kon nee na man yàlla day maa leen sakk yéen nit ñi naas boo leen ko yor bopp boo xam ne kaw la tuuti yor ñaari tànk yooyu dox bokk ci askanu aadama rek ci annaas lañ bokk ala kulli kon yàlla nee na moo ñu bind ci ñun ay góor waaye bind ay jigéen defar nag soxban ay mbooloo la xabail ay mbooloo waaye def duñ ko def ko ngir def rek ci asaar waaye da koo def ngir lan ngir ñu xamante waaw comme ni mu wax ni ayaqul insaan an yutraka suda nee na ndax yéen nit ñi dama leen a bind ndax da ngeen di njort ne dama leen a bind ngir bind leen ci neen rek déedéet ayaqul insaan an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna waaw maa ngi leen bind ci toxu mani summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa ma defal leen ab bind boo xam ne damaa yamoo seen bind ma kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa jaala minhu zawjayni dakaran wa unsa ma def ci yéen góor ak jigéen alaysa zaalika bi qaadirin alaa an yuhyiya al-mawtaa kon loolu ñu ko def ci kàttanam kon ci def loolu nga xam ni ni mu ngi defaree noonu la ñuy faate waaye noonu lay dekkileer alaa kulli haal kooku nag moo def ak dëkkandoo ca azal waaw ni ko waykat yi waxe waaw arwaaxu junuudun mujannada kon ruuy war a dëkk yàlla subhanahu wa taala moo ko tànn ci ëllëg waaw yow maa la subira bi gëm na ko tànn ginnaaw yéen saa sal bu waxee bala ruuxi anbiya yi wax ruuxi wali yi wax shuhada yi wax saalihuuna yi wax ba ni ñeextee ci ñi nga xam ne ñoo gën a woyof ñu wax ba ni ñeextee ci ñi nga xam ne gëmuñu yàlla forcé leen ñu wax bala ci boobu nag ci la tànn ñuy dëkk waaye tànn te ña nga xam ne ñooy sa'iir fil janna wa sa'iiru fin naar kon foofu la tànn nee na mu tibb ci ñenn ci ñooña dugal biir àjjana ni sama yoon tibbaat dugal sawara ni sama yoon kon loolu ñu ko defee ci coobareem ala kulli haal ndax fa'aalun limaa yuriid kon xamante googu nee na da koo def rek ngir ñu xamante waaye nag ci loolu luy gënante kon xamante gi am na woon nag gënante mën na am gënante nag bu dee ci mbir mi ngi koy defee ñaari yaa ngi koy defee ci yax bu rëy ñu ne waxee yax bu rëy tey ñu xam ni ak di tax am solo wax na ni Seexul Xadiim radiyallaahu anhu muy nekk njaari
am na genn xew-xew bu fi xewoon muy kër gu doon lakk bi muy lakk bi mu laajee daal ne loolu lu mu ñi xamal ko mu ni daw leen ngeen jàppale bi ban dawee di ci jàpp am na ñu ni waxtu julli jotoon na benn bi këram la woon lu waxtu julli jotee mu ni bàyyi néew te dem julli bàyyi néew lakk ndax fa ko yàlla yem loo fa lay yem te kenn bu ko fexe ba du lakk beneen bi beneen kur jàpp waaye dafa wax ne dem leen ngeen jàppale leen binaa dee mag ña dem di leen jàppale di génnee bagage ba mun duñ ci dara ba mbir ma jeexee ñu dikk nettali ko sëriñ bi laaj leen daal di la fa yàqu bëri ñu di ko Mbàkke kay xam naa ne lu fa jotoon na woyof day moom génn mu ne kazalik nii rek la lu diis lu ne sawaraa koy mujj kon yàlla bëggul dara lu diis moo tax yenn saa doon misaal ni ku dikk ci yéen xam misqaala zarra maanaam lu toll ne peppu zarra ci kibru muy rëy bu dikkee yàlla day dugal safaan bi yàlla ñu yàlla musal kon nee na kii gën ci yéen dëkkandoo yi ki gën ci yéen mbokk yi mooy kan ki ma gën a ragal man yàlla subhanahu wa taala seetu ma fi nga bokk yàlla seetu defam comme ni sokkaliñ ci waa di misaale ci nahjul xadaayil xaaj wa alam bi anna ma tafawuta al wara fi al ilmi wa din yaqul nee na xamal ni gënante ak rawante mënut am kenn ci lu xam-xam ak diin lii la ñuy gënante bu fekkee danañ gënante waaye ñi woon ne xamal ni bu ndamu di am ñi xam ñoo war a ndam waaye waruñoo ndamu sax ndax ndamu warul kenn waaye nag xamal ni ñi xamul day noonu ñu xam lañu ala kulli haal ndax ki xamul ki ko bëgg a xamal ñaare bu fekkee da ko xaw a féete ak mag tuuti rek du ko nangu wala bu fekkee da ko fekk loo xam ne aadal nga yàgg la ci moom mu bëgg koo dindi du ko nangu loolu tax muy def am noonu ndax loolu sëñ Tuubaa nee na ñi xamul day ay noonu lan ak ñi xam kon ci gën a ragal yàlla daal yàlla neen ci yéen xeet yi yéen ñi ma bind ngeen doon ay xabaay doon ay kuréel bokk ndey ak baay bokk kër bokk dëkk bokk réew xam ne daal ci gën ci yéen daal mooy ci gën a ragal man yàlla subhanahu wa taala inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabir kon ndekk ci yow di ci doxin waaye di ci waxin waaye alimun xabir aja dañ kunga ji mooy yàlla subhanahu wa taala moo xam li nekk ci xol yi moo xam li nekk ci xol yi kon foofu li ñu fiy déggee mooy dëkkandoo lu am solo la lu nit ki war a fonk la lool ala kulli haal bañ di yaakaar yaa gën sa morom ndax dëkkandoo dafa am dëkkandoo boo xam ne kaafir la am dëkkandoo boo xam ne muslim la am dëkkandoo boo xam ne kaafir la am dëkkandoo boo xam ne muslim la am dëkkandoo boo xam ne xarit la muslim la am dëkkandoo boo xam ne xarit la kaafir la waaw dëkkandoo bi nga xam ne dafa nekk xarit ba nekk muslim ñaata ak nga am ci moom ñaar dëkkandoo bi dafa nekk ab jullit nga war a sàmm sa diggante moom jullit jim doon ab jullit waaye nag jege gi nga war a jege nga ko sàmm dëkkandoo bi nga xam ni xarit la waaye du muslim jege gi mu la jege rek ngay sàmm waaye ak jullit jëm kooku moom bu ko ci dugg man ngi de bokk ndey ak baay xarit la waaye bokk leen dugg kooku xarit yaa ngi sàmm xarit bi mu bokk ngeen bokk deret waaye nag islam bokk leen ko loolu ngay sàmm waaye ki nga xam ni bokk leen yéen a bokk deret ba nag bokk leen diine bu ko yeb ndax yéen a bokk deret ndax nit ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni xale biñ ko sonelee bi mu dem Taïf boo war a wàññeeku ak waa Taïf di sëriñ gaay ba ñu ngi ko sànni ba tànkee naaj nga xam ne boo defoo xaj am ndox yi ak xale yu ndaw yi ñu di ko ëpp suufar danañu def ko biñ dikkee ba ci ñaari xeer yooyu yon Seydina Jibril dafa wàcc wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko yàlla sa borom day nee na bu fekkee jox nga ba ndigal ma wax malaaka mi yor wàllum wël bi suuf seen yooyu mu dajale ñaari xeer yi bu ko defee ñii gën a sànni xeer faatu ci moom wala boog ma tànn ci ki nga xam ne bu la gën a bañ ma xaañ ko wenn xeer mu faatu yonent bi daal di ko déedéet daal ni malaaka bi xam naa ni yàlla la yónni waaye li may ñaan yàlla mooy na ma leen fi bàyyi nag amaana ñoom seen biir ñoom ay sët yoo xam ne ñooy dimbali gis la kenn ko ne gis na ko te dinaa ma booba tudd waaye gis na nit ki gën a taxaw islam moom la Xaalid ibn Waliid gis na ni jàmbaar la woon lool ci yéefar yi waaye ci gën a dimbali islam ci la moo tax dëkkandoo dafa foor ci nga bokk ndax ñoom seen am doole doon buñ nekkee ci ñi nga xam ne ñooy yéefar yi dañoo fonkoon ak dëkkandoo ba julli ñi ragal leen waaye bi nga xamee ni ñëw nañ
nga xam tey ji mbokkum islam la wala dañu mbokkum xarit dañoo fonk mbokku islam ni lool mooy duma seen ñii nga xam ne ñoom ay mbokk jegewaan ñi rek waaye li laal diine moom kenn du ko laal waaw kon loolu mooy ak mbokk kon rafetu mbokk alquran indi ko hadis yi indi ko yàlla subhanahu wa taala di ñu digal ci rafetal da ko jiit ak ñeewant ci ñan waajur yi ak jegeñaale yi ak yettiim muy jiréem yi ak ñi nga xam ne ñooy masaakin yi miskin mooy ki nga xam ni mën na génn laaj faqir nag mooy ki nga xam ne mënut a laaj kon dëkkandoo yo dañ ci am ñaar am nga ci dëkkandoo boo xam ne miskin la am dëkkandoo boo xam ne faqir la faqir nag mënut a génn laaj am na ñoo xam ne nag mën nañoo génn tàllal seen loxo yow ñi nga xam ne yow la suñu borom jégg nga nekk ci famille bi am ci tuut ñaar yooyu war nga leen xàmmee bu baax ñaar yooyu war nga leen xàmmee bu baax ki nga xam ne moom ala kulli ari am na lu mu añee tey jii waaye ak yaram amul yóbbu ko fenn dana dikk bi la laaj ki nga xam ne am na añu tey am na yaram tey waaye nag ndékki ci moom xëy na mën na ko bañal kooku mën na am du la laaj ñaar ñooñu nag boo leen xàmmee rek ak dëkkandoo ñoom dana baax waaye fekk da ngay xaar nit kii di laaje kii di ko laaje doo dimbali ki nga xam ne du laaj ndax am na ñoo xam ne yàlla moo leen defalul ñu mën a taalal loxo di laaj ala kulli haal ndax yonent bi dañoo jàngal bu ngeen liggéeyee amu leen ngeen kër kër ba sonn amu leen ni ngeen lekk waaw maanaam bu leen sax di ñaan ni ngeen lekk ndax nit ñaare boo ko ñaanee ñaare ñett yoon bu mel ne ku mel ne man day gis boppam fu mu toog naan diw maa ko yor wala maa yor kër loolu nag doo ko ci dëkkandoo moo tax nit ñi am na ñoo xam da nga leen di jox te waxuñu la seen soxla nit day xam luñ ko waxul xam li ñu waxul mooy bu wér na sa dëkkandoo mi am na lu mu soxla ci doxinam ci waxinam ci waxtaanam rek léeg-léeg da nga xam ni am na lu mu soxla waaye da nga ah diw de xam naa dafa am rëy léeg-léeg dikk waxum sàngar du ko fajal loolu boo ko defee maanaam sànjar yàlla daree xaar ndax ki nga xam ne dañ koy ganale ci bël ko booli indil ko booli boobu bu doon moom donga ci place su ndaw la nga koy def lu ko reeg rek jox waaw kon ki yàlla jox baat dañu ko séddaleel ndax ba nga demee di añ ku dugg naa ko yor ngir jëfandikoo bi la joxee baax nag nga tiim bool bi nga tiim séddale lan la ci sam kon yaaw mi nga xam ne yaa nekk ci famille bi suñu borom dénk la tuuti loolu sa njàmbaar du la ko may déedéet daal tax sa njàmbaar du la ko may mooy ñi liggéey tuuti loolu nga yor benn ki nga xam ni moom nga def ab gardien muy aar sa alal kooku yaakaar naa ni moo yow moo la ëpp doole ci sa alal ndax sa alal moo ko tegi waaw ki nga xam ne muy wàcc ci terrain bi dina liggéeyal ngir nga mën a denc ci compte banque yi kooku yaakaar naa moo la ëpp opportunité ki nga xam ne moo la toogal ci bureau bi lu ñëw mu bind lu ñëw mu calculer dugal moo la ëpp opportunité yoroo de kon sa njàmbaar muy lu yàlla la soob rek mu jaar la ko ci yow kon ñi nga xam ne tey jii seenu ñàq lañ yor ñoom nga delloo leen rek waaw kon yàlla noonu la bind adduna waaye sama classe gi mun amee suut dañuy jàpp ne bu mu bokk ci famille amul suut moom mi am daal jàpp na ni moom yaay moo ko liggéey ci kër waaye ñi amul moom léegi-léegi sax bu fekkee seen waajur lay waxtaan ak ñoom dana leen xamal ay kàddu yow mi de lii nga am jómbu la ndax yaay lim ma defal ci kër waaw nga am say taw nag say doom toog benn doom bu ci am nga nag sa yaay de lii ma defal ci kër gi jómbu la xanaa kon mooy gisee suuf si yaay defuñu dara te loolu mën na indi ak noonu ci diggante ay doomi baay mën na indi ak noonu ci diggante ay doomi ndey mën na indi ak noonu ci diggante ak ci dëkkandoo kon nit ki jàppal lii nga am yërmaande yàlla ak nattu yàlla moo tax mu jox la ko waaw ndax alal moom yàlla moo ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitna kon nee na alal ji ak doom yi gën dëkk fitna la ba ne jàppal yàlla daa tegum nag bu fekkee da ngaa feebar looy def dem ci docteur mu faj la kon natt bi la yàlla teg muy nattum xaalis lan moo la ci mën a génnee ñu ngi ci war a dimbali ngir dimbali leen ci te yàlla rek tax bu leen dimbali pare di ñax maanaam bil man bu ko def bil man waaw bu ko def bil man def ko ba noppi di ñax koo toll naan diw maa ko defal naa nga wala bëgg li nga ko defal fu mu toog di ko waxtaane loolu na nga koy daw allazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah
summa laa yutawwa'una maa anfaqu mannan wala azan lahum ajrun inda rabbihim laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun yàlla ne ñi nga xam ne ñu bindal seen alal ci yoonu yàlla def ko nag ngir sàkku ngërëmal yàlla subhanahu wa taala waaye defuñu ko ci man na maanaam defuñu ko ngir bëgg ko waxtaane yàlla da leen amal fay gu rëy ala kulli haal kon yàlla di ci jeg ak waajur ñooñu ngay war a sàmm seen ak sa njaboot moo tax mu ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana kon waajur yi moom ñooy ci jiitu ci dëkkandoo donte lu ñuy julli sa waajur boo ko romboon ca mbedd ma yàlla nag ko mu doon am ñànkat sàngaram bu naanee ba maanaam ba mër jëlal nga faxal mu set delloo ci kër sa waajur moo la jur waaw amaana bu dul moom yàlla du la sax kon yàlla ca moom la la jàll kon ne la ngeen rafetal ci waajur yi moo jiit rawatina waajur bu jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wallahi laa yu'min waaw ci gëm la wax wallahi laa yu'min ñu ko kan yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne ay dëkkandoom maanaam wóoluñu am pexem dañ koo ragal koo xam ne moom ay dëkkandoom bu ñu jógee di jëwlu ci dëkk bi rek seen fi dut dal ganaari jàmbur yëma ngay jël xari jàmbur yëma ngay jël kooku yonent bi nee na gëmul yàlla waaw yonent bi nee na kooku gëmul yàlla keneen ka mu ni ki nga xam ni fekk na ay waajuram di dund waaw ki nga xam ni fekk na ay waajuram di dund ñaari waajuram wala kenn ci waajuram mu góor wala waajur bu jigéen mu dund ba faat sa amu ci ñoom àjjana kooku yonent bi nee na gëmul yàlla waaw yonent bi nee na ki fekk say waajur yi sa ñaari waajur wala kenn sa ñaari waajur nga dund ak ñoom ba faat sa amu ci àjjana gëmoo yàlla ndax boo gëmoon yàlla da nga topp say waajur lii yàlla digle ni nag ma jaam ma yàlla te boo bokkaaleeg dara day rafetal say waajur boo rafetale say waajur ndax man ngi day faral di wax ni barke bàyyi waaye àjjana nag nga ci suuf ndëgg yaay kon yonent bi nee na woon booy dafa am ku dikk ci moom naan ko sama waajur bu jigéen ak sama waajur góor kan laa di war a jox mu ne ko sa waajuru jigéen mu laajaat ko mu ne ko sa waajuru jigéen ba muy ñetti yoon mu ne ko wax ni ko sa waajuru góor ndax waajuru jigéen moo gën a sonn waaw moo tax sax yàlla doon wax ni bu fekkee da ngaa dikk ba say waajur di wax ak ñoom sa waajur mu wax mukk nga naan leen of waaw sa waajur wax pare nga ne ñii de dañoo bay wax wala mbas nee na bu ko def ndax waajur dafa nekk lu fort waajur amul lu ko mën a remplacer ci kaw suuf waajur amul lu ko mën a remplacer ci kaw suuf yonent sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëwoon ci moom war a dem jihaad wax jihaad kenn ku ne dafa am luy sa jihaad ba mu dikkee ci moom bëgg a dem jihaad yonent bi laaj ko daal ni ana say waajur ndax ñu ngi ni ko waaw mu ni ko nu mu toll mu ni ko ñoom de ay mag lañu mu ni ko demal nga jihaad te ñoom loolu sëriñ bi kenn ku ne xam na ni ci am njàngale lu ci bari daan na ko doxal léegi-léegi ñu daan dikk bëgg sax jokk ci moom mu laaj ko daal ni ko ndax am nga ci sa diggale yu waajur bu dee ko déedéet mu ni ko demal laaj digal am ñoo xam ne mu daan ñëw rek jox waaw am ñoo xam ne moo dikkee bala ngaa jox ndax day xam fi nga tolloon sa waajur ak sa waajur bu mu toll ci yow sa waajur bis ko dag genoo rawatina waajur woo xam ne yéen bokk islam waajur kenn du ko dagg bokk na ci bakkarima bi dogo say waajur bu ko def moom jëru ngay seen ci yërmaande yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla nee na ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ni yow waajur yi gërëm nañ la day ma gërëm waaye waajur yi fu la xarame ma xar waajur yi rek laay déglu buñ la gërëmee gërëm naa la ngërëm nag yomb na lekk waxuñu gërëm yi léegi yi nag nga xam ni sa doom ji ci kër gi day daanaka mooy def li ci kër gi lépp tax nga di ko gërëm ngir def bi déedéet boo defee noonu yaa ngi lor sa yeneen doom waaw ndax mën na indi ak noonu ci kër gi comme bu mu dikkee ca waajur ya wa bisil qurba ki nga dëkkal ngeen bokk meen wala ngeen bokk geñe kooku mooy qurba waaw wa bisil qurba wal yataama ak jirim ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi seen waajur bàyyi ko ñooñu responsabilité ci sa kaw la tegu moo xam yaay magu seen baay wala seen rakki baay responsabilité yow yàlla la yow la ko teg bu dee nag ci wàllu tuut tànk yi la wax nañ ni sax ñëpp yërmaande rek ñu leen di bàyyee moo tax ñu ne woon na nga ñëw seen i kër nijaay muy ñu jigéen ñi kër yaayam moom soxna si ñu fa ay doom ndax ñoo ñëpp yërmaande waaye yar gi liñ naan loolu foofu la ko teg léegi-léegi nag ci mbir yi xew
day gis leen xew ñu ni ah doom bu jigéen yaay ko moom doom bu góor bàyyi ko moom déedéet di waxul lool de doom yu góor yeeg doom yu jigéen ñi yëpp ak seen yaay yëpp ba muy nekk ci kër ga seen loxoy bàyyi la nekk kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon waajur góor yi moo yar lool ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa kon góor mooy yilite waaye jigéen moomul la waaw da ngay dégg mag ñi ni ganaar ki nelam yëpp borom gi na kon doom ji jigéen yaay moom doom ji jigéen responsabilité mi ngi nekk ci loxol baayam ba moom mata sëy bu ko mayee nag moom responsabilité bi wàcc na waaye yaay yooni yaay yëpp moo tax ñu ni kon bu fekkee dañuy yarlu moo xam ne ñoo teqalikoo ci ab sëy wala kenn ki daa gaañu nañ leen yóbbu ci ëpp yërmaane waxuñu nañ leen yóbbu ci yaay gi de ñan xool doom yi ñoom waajuru jigéen yi waajuru góor yi kooku ñoom yërmaane ak fu mu gën a déggoon ñu jox ko kooku waaye boo ko yóbboo ci kër waajuru jigéen yi te amuñ ci ñoom yërmaane ko day dumanaake dañuy sonn kon na nga ko jox baay yi nga xam ne boo ëpp ci ñoom yërmaane loolu mooy ab dëkkandoo loolu lañu sàmm ak dëkkandoo waaye mu teg ca wal masaakiin dëkkandoo bi nga xam ne laa dëkk ak moom am na añu tey amul reer wal jaari dul qurba wal jaari junnub jaari junnub am na muy ak wàll kooku nag yenn saa sax da ci am solo ni ñeent fukki kër yi nga xam ne ñoo la féete penk ak ñeent fukki kër yi nga xam ne ñoo la féete ginnaaw muy sow ñeent fukki kër yi nga xam ne ñoo la féete gànnaar ak ñeent fukki kër yi nga xam ne ñoo la féete saalum ñooñu ñëpp dañoo mel ne yéen a bokk ak ëtt bu ngeen lekk ñooñu na nga sàmm ci ñoom ak yàlla dogal seen diggante waaw muy àqu dëkkandoo bi donte ngeen bokk diine ji nga sàmmaale ci àqu diine bu ko yeb waaw moo tax mu ni aljaari alqarib lati lahu xaqaani xaqul jaar wa xaqul qaraaba fa lahu ala jaari xaq wa ihsaan raji ila al arab waaw kooku da nga koy def rek ngir aada ila al arab allati laysa lahu qaraaba ki nga xam ni da ngeen a dëkk ci aada waaye bokk leen ak jegaane wa kullama kaana jaari aqrabu baaban kaana aaxaru xaqan ci gën a jey ci nga gën a sàmm ak dëkkandoo mooy ki jàkkaarloo yow bu ci nekk waaw wala mu taxaloo yow aw nit kooku nga gën a jey waaye léegi da ngay gis koo xam ni day dëkk ak nit ci kër ngeen jàkkaarloo benn buntu nekk bokk benn bool bu ngeen sukk waaye ka ca bis la gën a mën a sàmm ko fi kon ana ak dëkkandoo gi ñu war a tax waaw ka ca bis la gën a mën a defar ngir yow te ki nga xam ne am na xarit ca bit nam def ba am xarit ca bit bu ko defoon xarit ak waa kër ala kulli haal ki am ak xarit ci bit ba mën a àgg moom boo xam ne am waxum ndayam bay àgg bu ko defee ci kër gi am kum ci xaritoo loolu kër mag ñu looloo fi am léegi ñaari mbokk ndey baay ñoo xam ne ay xarit waaw ay xarit yi nga gis ñaar ñoo xam ne nag bokk na ndey baay mënuñu xarit mënuñu sax bokk maanaam jaraay bi di waxtaan te boo génnee mën a am ay xarit ci mbedd kon na nga def ba mën a xarit ci mbedd boo ko defee woon xarit ak waa kër gi ala kulli haal bu fekkee ci sunna yenn saa saa nee na Seydina Jibril dafa ñëw ci moom di ko dénk mooy maa zaala Jibril yusini bi jaar xataa waran anoo sa yuurisu man kat dañu ma yenn saa saa soo Seydina Jibril di ma dénk ci àq dëkkandoo di ma dénk ci àq dëkkandoo ba ma njortu ni boo fi bàyyi ko dëkkandoo moom war a doon xataa zalam anoo sa moo tax mu ni man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyukrim jaarahu koo xam ne gëm ni yàlla gëm gis ci nga xam ne day ñëw gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam gëm ni alquran wax sa dëkkandoo day na nga koy teral la nga gën di teral ak jàmm teral sa dëkkandoo beneen ba mu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yuhsin ila jaarihi waaw beneen ba mu ni sa dëkkandoo ki gëm yàlla gëm yonente bi nay rafetal jëme ci dëkkandoo beneen ba mu ni man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fala yuzni jaarahu sa dëkkandoo bi dikk di la lor yow jëlal lu baax nga faye ko idfa' billatii hiya ahsan fa iza allazii baynaka wa baynahu adaawatun ka'annahu waliyyun hamiim yéen sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ni soxna Abu Lahab ba daan taxan ay taxas bi ci indi ko teg ci buntu néegam benn bis gisu fa taxas sax mu laaj daan ana soxna si daan indi yii ñu ko daa xeewal moo soxla daal dem seeti ko kon mënu la idfa' billatii hiya ahsan ci la defal lu ñaaw faye ko njëkk kon bu ko defee rek dund gi neex kon bu ko defee waxtu wi dafa mel ne dab nañu te liñ bëggoon a jàllale lépp amaana lu ci xaj lépp loo xam ne jub na ci wax ni fa min allahi bi gëdëm fa min nii wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin